bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mabuusin rahmatan lil alamin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ixtafa bi asarihim ila yawmi ddin. ginnaaw bi na sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama sant nañ yàlla bu baax a baax nag santaat Sëriñ Tuubaa bu wér a wér di santaat bu baax sunu yaakaar ji Sëriñ Saalihu Mbakke di ñaanaat bu baax a baax yal na yàlla wàccee tawi ngërëm ci moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. yaakaar naa nag ku gis lii di nga xam ni kenn rek ko yeyoo mooy Sëriñ Saalihu Mbakke. dañoo wax ni fàttaliku nit ci bëggam moom ñu xamee woon ko ni amul woonu bëgg lu dul la Sëriñ Tuubaa bëggoon. Sëriñ Tuubaa lenn rek ko ñoroon mooy alxuraan képp ak hadiis ji koy firi te mooy li yonent bi nga xam ne moom lañu wàcce alxuraan doon dund te di ci dundal aw ñoñam. buñ nee bis bii nag ku ko gis di nga xam ni njabootu Sëriñ Saaliwu rek moom ñooma. nit day laaj yar, day laaj jàngal, day laaj defar. mooy tax ba li muy def ci sa kanam muy taaru boo demoon ba gisatu la bu booba la koy gën a bëgg, booba la koy gën a xeemeem, booba la koy gën a safoo. moo tax boo gisee ñii rek di nga xam ne ñëpp waa këram képp. dongo yi nga xam ne sëriñ bi moo leen yaraloon boppam ñàkk a doyal ca la fa nekk ca lam ñu sëñ bi doon nàmpatale moo tax fu ñu génn tamit lool rek la ñuy xeeñtu. sëriñ bi li ko ñoroon mooy loolu képp. alxuraan la Sëriñ Tuubaa jëloon teg ko foo xam ni mosu faa teg dara. yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. mooy xaritam mooy soppeem lu mu bëgg saafaraa tamit ci alxuraan la ko daan saafaraa. alxuraan rek mooy loo xam ni bu duggee cib xol da koy fees dell, leneen lu ci dëkkut day génn xajal ko. moo taxoon sëriñ bi ni mata addu ayatil kitaabi lasi bihi atana tatib nafsi wa umri wa awtaani. saa bu ma jàngee benn aay ci téereb yàlla bi nee na sama xel day dal, sama dund day neex, sama dëkkuwaay day teey. kon dafa mel ni li defar jamonoom lépp alxuraan la. moo tax bu ñu bëggee di ko fàttaliku duñ ci jiital lu dul alxuraan nañ ko xamee woon ne daara ji ku fa ñëw lim lay njëkk a digal mooy jàng alxuraan. lim bëgg tamit mooy nga jàng ko ba mokkal ko door jublu ci leneen. alxuraan rek a jafe bu duggee nag lépp jàppandi. moo tax da daan wax naan nangu genn la, ku nangu la njëkk rek lépp baax, waaye ku gànt lu njëkk dara du baaxati. moo taxoon moom la joxoon wàccuwaay ba gën a kawe. moo tax nag ñun fàttaliku gi ñu koy def boo seetee jataay beeg ni ñu demee liñ fi wàcc ci kaamil alxuraan bu doon li ñuy lim kenn du mën a xam nu mu toll. waaye am kilifa li tax mu neex mooy doo dox ci lëndëm moo lay niital. Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Saaliwu yàlla na ko yàlla yokk ndam biñ ko waxee danañu fàttaliku sëriñ bi moom amut lu ma leen ciy jàngal. ci lu leer la doon dox te it ci la leen doon wommat, kon amut lu ma leen ciy waxati. waaye daal moom li nga xam ne nee na moom rafetlu ko mooy def di wut ay lim ci njàng. li ci am solo rek mooy na sell rek te yàlla rek tax. daal di jàng ni wa ayatun waahidatun tudabbirat fiihaa ko xadmatan minu xalat. benn aaya nga jàng ko ci alxuraan jéem a xam naka la ngay def ba jariñoo ci moo gën fopp wàcceeb kaamil boo xam ni daray yàlla raxu ca, maanaam xalaat yàlla raxu ca. moo ñu ko waxoon. moo tax jàng gi liñ fi jàng ci kaamil kenn xamut ni mu toll. waaye bëgg guñ ko bëgg ak cofeel guñ am ci moom moo tax ñu ne tamit loola duñ ko doyal ak miin guñ ko miin. ginnaaw loolu tamit nit ki dafa am loo xam ne farata la ci moom, am lu ñuy wax sunna, am nag yoo xam ne ngëneel la. sëriñ bi daf ne waqba li nafsika ala tamadi shaqilatul wirdi ala tamadi. dani nit ku nekk na dencal boppam ndaxañteefu wird mooy ginnaaw li baax bi amee tamit na nga wutal sa bopp mbaggar fekku li ñuy wax mbakkar feggu ci lu baax li nga xam ne yaay fasoo sa bopp ni lii lu baax la, waaye lii nag dama koy defaat muy lu baax loo xam ne maa ko war loolu sama bopp.
lu mel ni sëriñ bi lim ñu jariñoon ak fi mu farek ñun war nañ saa su nekk di xool la ko ñoroon lam bëggoon lam ñu tegoon ñu warlul suñu bopp ni dañ ciy sax ba dee xam ne loolu rek a jafe li ñuy dunde nag moom fokk suñu borom danañu ko warloon moo tax kon xaaj bu njëkk bi ñun nañ ko jagleel alxuraan bis bi bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan ak xasida buñ noddee tisbaar bu noppi woo mel na mag ci ñi ñi yaroon mu ñëw fàttaliwaat ñu sëriñ bi bu ko defee nag ñu laytaaye ko kuréeli xasida yi nga xam ni moo doonoon bëggug sëñ bi noonu rek lañ koy doxale bis bi nag sëriñ Seex moo ñu tànnaloon nañu nañ koy def ci rajab nag moo doonoon bëggub sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou ndax sëriñ bi daf ni busra lana qad ataanal juudu wal këramu lamastahallat alayna lasrul hurumu xusna mataban mahal xufraane fii rajabin wa nartaji fil bawaaxi rawda man hurimu lasrul hurum yi yëpp am cër waaye nag rajab dafa am cërub boppam boo xam ne daf koo jagoo ndax lu mel ni jégglu ak delloo ci yàlla ak ñaan yàlla da ko ubbir rajab képp te it xam nga nit ki moom dañ ne njéggalu koo gis rek ubbeeku xéewal moo cay topp moo tax tamit kon nag loolu tamit day doon lu jar a bàyyi xel moo tax tamit moom ñun ginnaaw bu njàngee alxuraan xasida daa am wàccuwaay boo xam ni dara du ko dab sëriñ bi dafa wax ni yasurru xayral mursalin maha sihaabil ajmalin wa alihil mukammilin ixdaamuhu bi xalami dana bégal gën ji kuñ yónni ak saxaabaam yu rafet ya ak ñoñam yu mat ña li leen di bégal mooy ixdaamuhu li ma koy liggéeyal bi xalam yi ci sama xalima li mu jubloo wax mooy xasida yi xasida rek mooy loo xam ni isaama talawtul aaya lin xaadatil muna wa yanxoo li xayri sarmaran suuta marudi sëñ Tuubaa dani saa bu ma jàngeew aaya rek xéewal ñëw seytaane daw waaye xasida nag mooy loo xam ne saa boo ko jàngee yonent bi bég saxaaba yi bég waa këram bég kon nag loolu day war ci ku bëgg a bégal sëñ Saliou ku nekk nga di ko saxoo di ko jàng daanaka loolu moo waral jotaay bi ngir leeral nit ñëpp rek ni liggéey bi daa bokk ci lenn ci li nga xam ne danañ ko taxawee mooy ñaanal sëriñ Saliou day sax saa su nekk buñ demee nag ba weeru rajab bi teru ñu seet ci dibéer yu yaatu ñu yendoo ko mel ni ku koy jébbal liggéey boobu mooy dajale ñaan yëpp delloo ko waaye luñ saxoo la saa su nekk te duñ ko bàyyi ba àddina tukki daa am yoo xam ne nag dañ koo baaxoo te war naa leer ñëpp ngir ñi ciy dëppoo di ci nosu di ci ànd ngir doole ja yokk sëñ Seex saa boo waxee moom lim ñuy digal mooy nañuy diisoo lépp lañ war a nos waaye lu baax a gën a aajowoo nos ndax wuute bon na lool waaye wuute ci lu baax moo gën a doy waar ndax day indi ay jiixi jaaxa yu baree bari moo tax saa boo waxee moom dana ma wax ni ñu yàlla kat yonent bi la bind mu gënal ko ñëpp te daf ne ko woon wa saawirhum fil amri del diisoo ñi nga àndal ak donte yaa tax ñu bind ñëpp kon diisoo mënta ñàkk am na ay saabu yoo xam ne dañ koy faral di dajale saa buñ demee ba jamonoy nawet ci weeru ut bi ñu jël saabu yëpp comme niñ ko seetaane ci image yi ko jiitu ñu yët ko ñu yët ko sang yëpp buñ ñu digalee ñu jàllale ko ci daara yi ñuy jàllale ko buñ taamoo tamit ñu bàyyi leen ko fa ñu bàyyee ko fa ndax xam nañ la fa war a dem fuñ ci dem itam la ñuy xamal mooy daara ji ñun ñoo fi nekkoon suñu kër luñ fiy def lu nekk ñun la war kon daa mel ne ku cay def dara dañu cee dimbale waaye mooy suñ këru bopp ndax nit ki foo juddoo yaroo fa ba doon mu kàllaf foofu nga gën a miin foofu nga gën a xam te mooy sëb cër moo tax ñuy faral di def loolu am na leneen loo xam ne dañ ñu ko yokkal muy ndimbal ci ñun mooy lu mel ni liggéey bi nga xam ne sëriñ si dañ ñu koy faral di liggéeyloo ci Xelkom lu mel ni ngóob ak bàcc mi ak ruuj ak yu demee noonu te wóor na ma wóor yàlla ne ñun buñ ko mënoon ñu defal leen ko mooy gën a sedd seen xol keneen ku leen ko mën a defal ku nekk ngir xam guñ xam ñun li ñuy def ni muy sell ak niñ ciy dëggoo ak yéene jiñ ci am ak def gi ñu leen def ni suñ bopp moo tax buñ sa ñoon lu ñuy def lu nekk ñoo leen koy defal kon nag dafa war doon lu ñu war a bàyyi xel ni ñoo koy war a defal suñu bopp ñu di ko waajal ci jumtukaay di ko waajal ci xéewal di ko waajal ci lépp ba nga xam ne ëllëg buñ ko war a defal suñu bopp duñ tàllal kenn loxo lépp ñoo koy defal suñu bopp te Sëriñ Tuubaa la mbiram sotti ba nga xam ni boo ci dogee te bëgg ko rek loo ci dogu te bëgg ko rek da nga ko ci am loo ci amul rek da nga koo doguwut wala sabablu woo ko wala bëggoo ko waaye loo sabablu dogg ko bëgg ko ci mbiram rek da nga ko am ba ku la gis sax day jàpp ni yaay jàmbaar waaye booba fekk na ni kenn du jàmbaar ku dul rek borom mbir mi rek mooy jàmbaar bokk na ci loolu ñuy def itam mooy siyaar bi nga xam ni dañ koo baaxoo daan ko def ak Serigne Saliou ñu yeesalaat ko ci Serigne Cheikh at mu nekk dañ koy def siyaar boobu tamit maanaam organisation bii nga xam ne am na fii ci bis bi bu ko gën a rëy moo war a am ci bis boobu bu ñuy dem fexe ba alxuraan ji xasida yi lay taay ko buñ demee tamit addee yëpp yembu ba nga xamante ne si ni nit ñiy def rek la ñuy def balaa muy naaj danañ mën a jébbal suñu liggéey sëriñ bi ba nga xam ne lu ñu fa bàyyi rek suñu coobarey bopp la muy suñuy nosi bopp
Serigne Cheikh nag moo ñu digal ni ñu nosu mënta ñàkk. Nos nag boroomi xel a koy def lépp luñ war a def nañ ko seet suñu xel ba mu dëppoog diine te xel du ko bañ ñu daal di koy wéyal loolu rek am solo. buñ seetee waxtaan wi nag kenn ku nekk feeñal na sa liggéey biñ demee ba kii ren sëñ Habib Diop lañ tànn mu defal ñu waxtaan wi kooku seetaan yaakaar naa sa xol dina sedd. at mu nekk tamit dinañ seet koo xam ni moo ñu koy defal ba nga xam ni bu ñëwee daal suñu xol dina sedd. am na alxuraan njàngum xasida ci yëkkati njàngum xasida ci durus nit ñi tamit kenn ku nekk feeñal na sa liggéey waaye ku gis bis bii ni mu jaar yoon rek di nga xam ni mbooloo daal mooy doole. nit ku nekk na def la mane rek kii jàng na jàng kii togg na togg kii organisé na organisé kii filmé na filmé ku nekk na mu war a nekk na ca nekk bu lépp sottee rek lay door a tudd liggéey. daa mënta ñàkk njiit rek waaye kon dañ naan lii ki ko jiite daal du kenn ku dul Serigne Touba moo nekk ci yoon wi moo nekk ci kanam ñun ñëpp dañuy xeeñtu topp ci ginnaawam rek yàlla nañu ci yàlla defal ndimbal yàlla nañu ci yàlla defal tawfeex ci barkeb Serigne Saliou di ñaan yàlla na yàlla sàmm njabootub Serigne Saliou bi yàlla na leen yàlla yokk ndam yàlla na leen yàlla aar ba niñ bëgg liggéey bi lépp rek ñu am ci lu kawe suñu njort ndax fii lañ yaakaar fii lañ am fii rek la ñuy noyyee lu ko jagal lu ko taaral lu ko sellal rek la ñuy bëgg te loolu rek lañ mën a sabab lu am ci ndam nag lenn waaye mën a defi tamit doo ci am ndam ndax yàlla moo na mel noonu am mbiram kon nag bu ko defee ñun dong yëpp rek ak taalibe yëpp ak soppi yëpp dong yi lañ mën a wax ndax ku ànd ak ñoon rek ci nga yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nit ku nekk ka muy àndal moom ñoo yamub àtte nit luñ mënta dabaatal amut cër buñ mënta jot amut mi ngi tëru ci gëm-gëmu nit ki ak farlu nit ki ak yéen ak nit ñi kon nag ñu àndat déglu njàng mi déglu waxtaan yi di ñaan yàlla nañu yàlla may ñu fekk koy
ñett daal dañ doon jàng kon nag dañoo jàng ba mokkal kon day mel ni bu ñu génn dañu war a taxi jiir Sëñ Saliou lii nag mooy siggi Sëñ Saliou xatal Sëñ Saliou siggi suñu bopp Sëñ Saliou moom yàlla siggi na ko nag yàlla it sagal na ko nag kon nekk li nekk ci moom dañ jàpp ne du suñu njàmbaar du suñu ñaawteef ñun dul yàlla sax moo ñu baaxee am na ñu war a ànd jiir Sëñ Saliou liggéey bi nag dafa yaatu loolu dañ naan soppe yi ak donga yi soppe ak donga nag fi mu mënti def ndax liggéey Sëñ Tuubaa noonu la kon moom ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax di ñaanal nag sama sëriñ bopp di seen sëriñ Mouhamadou Moustapha moom Sëñ Saliou saa bu doon guddal aw kanam wér ay cëram yëpp kàttanam ba li ñu yéene Sëñ Saliou yëpp man koy mel kaw yoo xam ne maa ngi jégalu ñëpp wasalaam. ban mbégte tey nga am ci bis bi nga xam ne waaw ndeysaan kontaan nañ ci lool dañ cee kontaan bis bi ñu ko sax dañ ne dem ko alxuraan dem ko si waaye day gis doom yoo xam ne am na ba ñaari dem suñoo gisante gis gi ñuy gisante rek di saabantewaat nemen sax bu baax a baax boo ko mënul nga xam ko rek loolu daa bokk si yàggal liggéey sëriñ bi daa bokk ci taalal loolu moom xam nañ sant nañ bu baax a baax a baax. Soxna May maanaam sa taxawaay ci bis bi la ñu doon laaj maanaam noo gisee bis bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala xanaa di dellu di sant yàlla suñu borom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam delloo sant man daal xanaa sant rek doon lay sant di ñaan yàlla suñu borom liñ ci yëpp yàlla dimbali ñu ko ñu def ko si kawe suñu borom yàlla sàmmal ñu aar ñu làq ñu yàq ñu yàq Sëriñ Saliou ñu yàgg di ko def ba suñu sëti sëti loolu leen di dal sant si xol bu seet loolu leen di sant Sëriñ Saliou. jërëjëf soxna si dañu la doon laaj kon sa taxawaay ci bis bi nii noo gisee cant bi nii. waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dégg nañu macha allah di doon sant sëñ Tuubaa Sëñ Saliou di ñaan yàlla suñu borom bi yokk ay leeram te tas ñu si barkeem di ñaan bis bi li teew ak ay déwéni déwén ak mu jot daal raw at mi jaar ñu ngi doon sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. taxawaay ngeen am tey ci bis bi bu toll nii ngeen koy defal Sëñ Saliou. waaw santati Serigne Saliou bu wér a wér ci liggéey bi bis bi li ñu ci jublu dara lu dul fàttaliku Serigne bi ci anam yépp waaye buñ nee fàttaliku Serigne bi it ak cant rek ci lay delluwaat yàlla ak Serigne bi mi ngi ñuy dimbale njëlbeen gi ba fii ñu di ko def amul lenn loo xamee ne am na ci jafe-jafe li ñu ci doon séenu ci di ko def lépp Serigne bi mi ngi jàppandal mbir yépp demuñu fenn di wuti lenn lépp sëriñ bee koy indi donga yi ñoo koy dajale ak soppe yi di ko def lépp mat na xewal yi yépp yemb na lébuñu lenn abuñu lenn ñaanuñu lenn lépp sëriñ bee ko indi kon nag santati sëriñ Saliou rek lañu mën a wax di ñaan suñu borom dolli koy ngërëm te taas yu ci barkeem. waaw boo ñu doon defal bilan daaw ak ren lan ngeen di wax ci yokkute bis bi. waaw loolu moom am na solo ndax li tax bis bi ñu koy door manees naa wax ne ci ndoorte rek lañ ko mën a tuddee ci ndoorte ndax li ñuy door bi ñu koy door di def mel na ni mbooloo mi dese woon naa demee noonu waaye boo xoolee ren jii bi ñu koy def dem na ba xajatul sax ci biir kër gi dañoo obligé génne ko ci biti loolu nag kon day mel ni yokkute la boo xamee ne day wane nit ñi cofeel gi ñu am ci Serigne Saliou delluwaat lépp rek ci sant ko sant Serigne Saliou rek dellu lépp ci sant ko loolu daal sant di rek sant sa jiw wér a wér. jërëjëf sëñ Fall. jasakumullah. soxla wàllu baas ak moquette ak yu mel noonu ban satisfaction nga si am. asalaamaaleykum gannaaw bu nu sant yàlla sunu borom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba radiyallahu anhu di doon sant suñu jàmbaar ak Seexu Saalihu Mbàkke di ñaan sunu borom doole ñu ko fayal ci gën gi fay ci doole Xaadim Rasul daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko waxee rek bala ñoo jàll ci li waral matériel bi ni ñu ko waxee woon dañuy doole sant Serigne Saliou rek mi nga xam ne ginnaaw yàlla moo ñu dajale fii ñu koy tuddee fàttaliku waaye du fàtte ndax def na ci ñun loo xam ne biir bu ñu nekk ci kaw suuf rek duñ ko mas a fàtte kon lii moom dañ koy tuddee ci waxin rek fàttaliku ak ñaan waaye duñ jóg di ko fàttaliku duñ jóg di ko ñaanal ndax def nañ ci ñun lu loo xam ne ku dul yàlla suñu borom rek mënoo ko def ci ñun kon loolu dañ ko ciy sant du ci duñ jóg di ko ci sant googu nag dañuy ñaan suñu borom defal ñu ci lépp loo xam ne nii maanaam ñoo ngi ko ciy séentu mu defal ñu ci lu kawe suñu jot maanaam ca jote la ci yool bi Serigne Saliou Mbacke
ginnaaw loolu nga wax tamit matériel bi moom yàlla dogal na liñ ci soxla woon lépp ci wàllu baas ak ci wàllu ay moquette ak ci wàllu ay basan lépp wax dëgg yàlla suñu borom jàppandal na ko ba lépp yéwén na ak lu mel ni ay mbanaak ay bool ak mboolem lépp loo xam ne daal soxla woon nañ ko mu jëm ci bis bi yàlla def na kàttan nañ ko doole Serigne Saliou ba lépp jàppandi na comme niñ ko waxee bis bi tamit ci biir kër gi lañ ko daan baas dañ daan def ay base démontable di ko def ci biir kër gi waaye yàlla dogal na daaw mbooloo mi xat na ba mujj gi dañoo amatuñ fu ñu def mbooloo mi moo tax ñu génne ko ci bitti moo tax ñu wut base bu mucc ayib bu mag bu yaatu yaakaar na mbooloo ma danañ fa xaj ñu génne ko ci bitti pour gën koo yaatal ndax mbooloo mi ñëpp maase xam teewlu li ñuy def loolu daal moo taxoon ci wàllu matériel bi daal wax dëgg yàlla sant nañ Serigne Touba sant Cheikh Saliou lépp jàppandi na ci xam nañ ne ci ndimbalam rek la jàppandee ndax du lu ñu dem ci kenn di ko laaj du lu ñu lépp mën nañ bis bi buñ koy jàpp daanaka buñ koy waaj buñ koy jàpp daanaka du ëpp fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan ñu tàmbali ca dox waaye buñ la waxee liñ ci def sax da nga naan lii duñ ko mën a lijjantee ci biir bopp waaye nag boo xoolee tamit bis bi ni muy doxee da ngay xam ne daa dëppoo ak bëggam ndax dara luy nuru ay caaxaan wala dara luy nuru ay fo nekkul ci bis bi sëriñ bi nag boo ko defee lu sell moom lu sell rek la yor dana la woon boppam ci sens te bis bi ku fi ñëwati fi rek da nga xam ne sëriñ bi wan nañu boppam kon dañuy sant mbooloo mi ñëpp di leen gërëm di ñaan ngërëmul Serigne Saliou li nga xam ne moom la ñu nàmpataloon yàlla bu mu dañ di nekk ci ñoom yàlla nañu yeesu di ko sant di ko gërëm te di ko ñaanal fu ñu toll te du mas a jóg ci suñu xol asalaamaaleykum wa Jai Amana Za
yow yaay taxawaay bi nga xam ne dafa ci tey ban mbégte nga am tey sant nag Serigne Saliou ndax lépp Serigne Saliou defar soxna yi defar mag yi ba tey nag taxaw ci ñun rek foo toll rek yaa ngi gestu jàkkaarloo Serigne Saliou looloy suñu liggéey fii ak mbégte ak kontaan di ñaan yàlla Serigne Saliou yàlla nañ ko yàlla fayal yal na yàlla yokk leeram ndongoy Serigne Saliou yi nekk nit ñu baax la ñoo xam ni yàlla kese ak Serigne Touba Serigne Saliou leen mën ngaa toog ñu ki weer doo dégg benn wax boo xam ne boo ca jógee di nga leen xebet mbaa nga xalaat ci moom kontaan nañ lool ci yàlla na la am xale suñu rajo yëpp ndax suñu télé yëpp ndax mooy suñu télé ñun murid bi mooy suñu télé ñu wax Serigne Saliou jërëjëf. te bu ñu xool tey daaw ak yéen loo ci gis. li ma ci wax lu ñu defoon daaw ren def nañ ci sa barke ci lépp loo xam ne nii yokk seen xool woon na dëgg benn ci man mi toog di waxtaan ñuy nasandoo ko noccee yéene yi ëpp na ko jëf bi kenn waxaale taxaw nga wàññi ba ak si suñu ak maa leen def wàññi tey jërëjëf si Dia ñoo ngi mbokk taalib yëpp di leen ziar di santaat Serigne Saliou ak te di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom lañ laaj ndax wax dëgg yàlla mën naa laa wax ne bis bi bi ñu ko defee daaw ba jóge ci lan waajaat jëmalewaat bi ba depuis boobu ba tey nag ñu ngi fiy doog a gis waat comme ni nga ma laajee laaj bi waaj bi ni ñu ko taxawoo ba ñëw ba egsi fii nii ñu am ci mbégte am ci ak kontaan ndax bi yàlla dogalee ñuy waajal bis bi nga xam ne mbooloo boo leen woowee ñu ñëw di jàng alxuraan ak xasida faaw nga berne nag mënta ñàkk képp ku na berne di nga xam ne Serigne Saliou moom moo ko jàpp yàlla dogal na bi ñu demee ba nga xam ne bis bi def na lu toll juróomi fan ci la neexal Serigne Fallou Ndiaye mu dem Touba ay gàtt nag yoo xam ne nag yu taare yoo xam ne tey bu ñu ko defaree képp ku ñëw ci bis bi di nga mën a xam ne fii kat ay xew am na fi ci kaw loolu tamit nga gis mbooloo bi yi nekk ci wàllu taal na suñu toll ci loolu lépp nag dara warul ko mbokk taal bi yi nga xam ne dañuy déggoon Serigne Saliou dafa soxla tey buñ fi ñëwee ñu mën leen a def ay xew yoo xam ne ndax gis nga liggéey bi fii ci toll nii ñoo yëngu si ñoo yëngal ñoo ngi raxas lépp rek waajal bis bi pour bis bi ñoom ndax ñun dañoo amul pour Serigne Saliou te suñu alal suñu doole suñu xam dara fas yéene ñu fekk lépp dañ koy jël jagleel ko di sant sëriñ bi ndax képp ku fi ñëw rek mën a bëgg ci kàttanu yàlla ak yeneen bi ci barke Serigne Saliou. xoolee daaw yéen dafa mel ni yokk am na ci bis bi. waaw yokkute am na ci ndax boo xoolee daaw ñoo ngi tàllal lu toll fukki mën ak ñaar te ren dañoo yokk fukki mën ak juróom kon loolu rek juróom-benn kon da ngay xam ne yokkute am na te bis bu set heure bu ñëwee day gën a jëm kanam ndax mbirum Serigne Saliou moo demee noonu boo xoolee daaw liñ ci financé woon ci alal ren liñ ci financé moo ko te déwén tamit di ñëw mooy ëpp noonu rek lañ ko fas yéene def ñu ànd ko soxna yi nga xam ne suñuy waajur lañ ñuy doon suñuy soxna ñuy doon suñuy rakk ñu leen ñaaral at mu jot ñu am tànk yoo xam ne dinañ ko mën a taxawee lépp daal ñu ngi sant Serigne Saliou. maa ngi leen di fay asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen ndokkeel di leen dalal si bés bi ci barke Serigne Saliou. yow danaa bokk ci soxna yi nga xam ne dañoo yeewoo fii ci Dakar yow xeme liggéeyu dongo yi ba tax ñu ñëw tey waaw kon ni ñu koy waxee rek Serigne Touba Cheikh Saliou day koo xam ne nii ku xam ak ku xamul ku yëg ak ku yëgul ku nangu ak ku bañ lépp lu fi baax moom bi ñu xamee loolu nag defarug Serigne Saliou doon loo xam ne nii ku nekk xel koom ak ci nekk ñëpp la Serigne Saliou maase defar ndax borom jamono day dëb jamono te noonee la ko Serigne Touba Cheikh Saliou defe ci mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi ci biir adduna bi baax ku fi mën a nekk Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké moo ko def si yow kon képp ku nekk xel koom ak ku fa nekkut ñëpp daal day mel ni dañoo bokk yem ci Serigne Touba Cheikh Saliou tax nag liggéey bii nga xam ne dongoy Serigne Saliou yi dañ koy def ñu ànd ceeg ñoom te mu doon loo xam ne dañ koy defal Serigne Touba Cheikh Saliou mu doon loo xam ne lu bëggaloon boppam la ndaxte képp koo xam ne nii déglu woon nga Serigne Saliou Mbacké mu wax ci waxam balaa doon àggal dina ne maa ngi dog ngan doy sax bu ñëpp ñu ngeen may ñaanal ci ñaan googee nag mu daan ko def ndax bu ngeen laajee ku ci mel ni ñoom Serigne Abdou Ndiaye ñoom xam nañ ne Serigne Saliou bëggoon na lii ba doon ko doon def ni ko doon defloo nag nii ngeen ko defee rek la rawatina ci weer bii nga xam ne mooy weeru safar mooy bi nga xam ne moom la soxla ko ci ñaanal ci taxawalee lii ko ci ñaanal kon day doon loo xam ne ni lu jëmbatal la rek ñun ñu nekk ñuy ñaan daje ceeg taw Serigne bi ci kàddu Serigne Saliou te tamit
a soññee rek saa su ne rek ndax lépp sëñ Saliou la lépp loo fa gis rek sëñ Saliou ko waral bañ koy tàmbali tamit mi ngi fekke woon na ko jamono ñu koy tàmbali mi ngi koy fekkee ba bi mu fi jógee dañ koo wëyal ci digalu Serigne Cheikh maam xamal nañu tamit maanaam dañ ko teg ci suñu saa su ne rek te lépp luñ fi defee saa su ne rek dañ fexe buñ suñ fekkee buñ soppi jotaay te loolu nag suñu borom mi ngi ci dimbale bu baax a baax mi ngi wëy njàngum xasida yi noonu lañ koy defee ni ñu koy defee nii noonu lañ ko daan defee ci daara yi kuréel bu taxaw bu wàccee beneen kuréel yéeg te ñi koy jàng ñëpp tamit maanaam ñu xamante lañ te loolu lañ ci jublu te noonu la ko suñu bëggee woon tamit ci jamono ba nii kon daal ñu ñaan suñu borom lépp luñ fi def rek suñu borom defal ci ndam ci barkeb Serigne Sall. waaw jërëjëf dégg nañ say kàddu wax na loolu kon jërëjëf. waaw suñu jëwriñ buñ taxee di xam moom daanaka duñu am luñ ko laaj dudul taxawaayam nu mu gisee bis bi. waaw xanaa di si kontaan rek maa ngi tudd Modou Mamour Touré maa ngi kontaan lool di sant yàlla di sant Serigne Touba di julli si Yonent bi di sant fekk gi ñu fekk bis bi di si fàttaliku Serigne bi di si fàttaliku suñu bopp ndax bis bii bu ñëwee dañ ciy gis suñu bopp képp kuy dongo koo xam ne jaar nga si daara ji yaa xam nga jaar daara Serigne Saliou yaa xam nga jaar si geneen daara boo doon koy dongo rek boo ñëwee ci bis bi da nga ci gis sa bopp gis nañ suñu bopp nag bu baax a baax fàttali nañu laxasaay tax na ñu gën a fonkaat laxasaay tax na ñu gën a fonkaat sëriñ bi ndax xam nga lan laa gis na mooy mbokk mooy ab dong sa moroom dong laa gis na mooy mbokk boo fi ñëwee doo xam gone doo xam ko bokkal ndey doo xam ko bokkal baay ñun ñëpp sëriñ bi kese lañuy dañ jàppee suñu bopp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay noonu la ñu nekk woon si daal laxasaay téeméeri nit dañ fay nekk bokkuñu ndey bokkuñu baay mais dañuy doon benn kan mooy seen ndey kan mooy seen baay mooy sëriñ bi tey jii kenn du suñu ndey kenn du suñu baay sëriñ bi rek mooy seen ndey mooy suñu baay kon bis bi dañ si gis suñu bopp bu baax a baax di si ñaanal nag sëriñ Saliou saa borom dolli ay leer bu baax a baax ndax bépp waaye kilifa boo xam ne saa jiitu nga saa borom dolli say leer tax ñu seen i barke di ñaan nag doom yi si nekk yëpp am xéewal yu baawaan ba nga xamante ni kenn ku si nekk di nga amee pas-pas defal bis bi yow dong bu déwénee yàlla na saa borom def dong yëpp am xéewal ba kenn ku si nekk mën a def bis boobu def ko sa job rek ko ñoo koy ñaanal ñëpp dañ ko ñaanal yow mii saa borom ñaan defal xéewal defal ñëpp xéewal noo ko gisee ci suñu mbokku taalibe yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi ginnaaw ba ñu nuyee Sénégal gépp sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu bis bi bis moom wax dëgg yàlla kawe na suñu jot lool waaye nag maanaam bis ci tuuti borom lay tolloo borom bis bee ni mel waaw sant nan nag yàlla bu baax a baax ndax lépp luy xeeti xéewal tey yàlla indi na ko fi te lépp taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko fi ñun defuñu ci dara gaa fis nañ ci lool waaye nag doonuñu ci dara lépp taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko def lépp mat na añ nañ ba suur waasoo bi mat ndox mi doy na mburu mi bari na kafe gi bari na ataaya ji bari na lépp sant nañ yàlla bu baax a baax daal ba ñu yàlla may fekk ak dal ak kattan ba ñu def ko daanañ ko def defati nañ ko yàlla nañ ko defati téeméeri yoon waaw sans ordonnance. jërëjëf sëñ Lamp dégg na say kàddu kon bu ko defee rek ak sa mbokku ndongo yi dañ lay laaj ba xam seen taxawaay ci bis bi waajtaay bi saa su ne rek ak nu ko yëgee rek ci weeru jotee rek dañuy bàyyi li ñu def yëpp dagg seen yite ñëw taxaw bis bi fii si barke Sëñ Saliou. ay jàmbaar lan ndongo yi ay jàmbaar la Sëñ Saliou bëggoon ci ñun ndigi ca mooy taxoo ak bëggante ak soppante ak wóoluwante ak ànd loolu yàlla def na ko ci ñun Sëñ Saliou loolu rek la bëggoon ci ñun booloo ak ànd nag moom alxuraan na ko njëkk a wax moom bañ na ko moom waxut sax murit waxut tijaan waxut wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu la wax julli yëpp la waxal waaw te loolu nag la Sëñ Saliou daan la bëggoon ci la doon dox ci la doon wax loolu yàlla may na ko ku gis mbooloo mi fi nekk tey jii nii da nga xam ne Sëñ Saliou lam bëggoon suñu borom defal na ko mooy njaboot gu ànd njaboot gu déggoo njaboot gu soppante njaboot gu bëggante njaboot guy dimbalante ku gis mbooloo mii ñooy leen lii doo ngay Sëñ Saliou yu daan tërbiye leen ñi nga xam ne ni ña nga fa def 1984 ñii dem fa 2002 ñii dem fi 2003 nga fekk leen ci même barab mënoo leen a xàmmeeti da nga xam ne Sëñ Saliou la mu bëggoon yàlla defal na ko liggéeyal na yàlla de mais yàlla fay na ko lu rëy waaw Sëñ Saliou liggéeyal na yàlla mais yàlla fay na ko lu rëy waaw fay na ko lu mu fayul kenn
yàlla xam na loolu defal na ko lu ko kenn mësul def suñu borom suñu saa defal na ko lu ko kenn mësul defal. jërëjëf déggoo ma de. jërëjëf dama ne dama ne suñu borom. suñu Saaliw defal na ko lu ko kenn mësul defal. waaye nag suñu borom fay na ko lu mësul fay kenn. jërëjëf ñaar fukki daara ak nangam daara ñu ne ñetti téeméeri def yow ñëpp nga leen dundal mosoo yalwaane mosoo ñaan laaj kenn dimbal kan la ko suñu tubaab kii suñu borom defalagul boo ko xamee wax ma ko ku suñu borom defalagul loolu soo ko xamee wax ma ko. jërëjëf Serigne Saliou suñu naam ko dégg na sa teewaay dégg na ni nga waxee jërëjëf yaa xam ne nga bëgg si yoonu sëñ yàlla ko suñu defal amiin te boole ñu ko ñun ñëpp boole ñu ko ñun ñëpp ñoom tamit wax nañoo barkeelu bu ko defee waxtaan yi dana ñëw ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi incha allah Serigne Habibou Diop di ku Serigne Saliou Mbacké yar ñu xam ko ni que Serigne Saliou muy bokk ci magi Serigne Saliou yi war nañoo defal waxtaan boo xamante ni dana am solo lool soññu ci lépp loo xam ne moom lañu Serigne bi bàyyee ñu war koo sàmm kon Serigne Habibou dana fi jël kàddu incha allah rabbi bu ko defee Serigne Abdou Ndiaye moom itam mi nga xam ne mooy njiitul mboolem ndongo yi nekk Dakar dana jël kàddu leeral liggéey bi nga xamante ni moom la ko Serigne Cheikh Mbacké dénk ci Dakar ak ndongo yi ñi ci war a doxee incha allah rabbi kon ñu fàttali saabu yi nga xamante ne ni moo jëm ci ndongo yi tarbiya yi saabu yi kenn ku ne xam na ne ab donga bu nekk ca daara ja la muy gën a soxla woo bokk na ci ak cet ndax loolu dafa bokk ci alxuraan ba tax na kuréel bii nga xam ne nii mooy ANTS tàmbale woon seen liggéey ci jamono Serigne Saliou Mbacké di jënd ay saabu di ko yóbbu ci daara yi mu nekk liggéey bu am solo bu Serigne Saliou Mbacké rafetlu woon wax ne liggéey bii de bokk na ci liggéey bi ma gënal seen liggéey ndax yéen ñi nga xam ne yéen laa yaroon ngeen nekk ca daara ja ba jóge ba seen xel nekkat ca daara ja ngeen wëlbatiku dajale li ngeen am fas yéene ko yóbbuwaat ca daara ja liggéey boobu bokk na ci liggéey yi ma gën a rafetlu ba tax na liggéey boobu dañ ko yaatal ak mu gépp di ko def ay barkeelu yoo xamante ne ay rosi lay doon rosi yi ñu ngi fii ci maam yi incha allah bu ci bëgg a wécceeku daa dem fii ci buntu baas bi Serigne Cheikh Ndiaye moo fa yor rosi yi
أكبر لا